ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal benn xibaar bu doy waar moo xew fële demu ci ngoon yi nga xamante ni mooy Kër Séni ak Mbaam Jigaan nekk ci côté Gossas mu nekk lu doy waar benn waay bi nga xamante ni dafa nekkoon ci ay toolam doon ruuj li nga xamante ni mooy ay toolam benn pël fekk ko fa yéeg ci garabu mango bi doon gor bi waa ji ñëwee di ko expliquer naan ko mango bi ngay gor et cetera si la waa ji wàcc jël jaasi bi jëmale ci kaw waa ji ko doon wax naan ko mango bi ngay gor commencé ka cor li nga xamante ni mooy jaasi ji di ko cor ba waa ji yooju mu doon cor mujj ci ñàkk bakkanam mu nekk lu doy waar am fële nga xamante ni mooy Kër Séni nekk ci côté Gossas waa ji nag daf ko tiim cor ko ba waa jooju mu doon tiim di ko cor ba mujjee ñàkk bakkanam mu nekk lu doy waar ba gendarmerie ñëwoon na ak li nga xamante ni mooy sapeur pompier ñu doon def li nga xamante ni moom mooy constat bi ba waajooju dafa mujjee ñàkk bakkanam ba jël nañ ko yóbbu sa hôpital yi nga xamante ni moo nekk Gossas mu nekk lu doy waar li nga xamante ni mi ngi am ci période bii nii ci nawet bi di ñëw parce que boo leen xoolee bu nawet bi di ñëw rek genre dégâts yi dafay am souvent ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom tool yi dañuy jànkontre ak problème yu mel noonu parce que du fi benn du fi ñaar chaque jour da ngay gis ni borom tool yi bi ñuy wax cas yi demee noonu souvent ñi nga xamante ñoom la ñuy jëflante dañuy jël seen arme jëmale seen kaw ba tax na nay gars yi def très attention genre yooyu bu amatee nañuy dem fa mbaxana doonee benn maanaam nañuy dem sa yoon bu ko defee ñu déclaré ko moo gën ñu jéem a di jënti problème boobu parce que jamono ji dafa doy waar ñu leen di jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen doon seet